الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي فضلنا على كثير من عباده المؤمنين، ثم الصلاة والسلام على النبي المبعوث رحمة للعالمين القائل إنما بعثت معلما صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه وأصحابه أجمعين، ورضي الله عن شيخنا التجاني ممد كل أولياء الله تعالى. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. mbokk jullit yi, seen xarit seen soppe seen taalibe Mouhamed Ahmed Diack moo ñëw ci prime alxuraan bi. yàlla dafa def ñoom taalibe ñoo ñaan ñu ne saa yuñ defee tarawih ba pare naa ci sappi benn aaya wala ñaari aaya ma firil leen ko. pulaar laa koy defee, waaye yenn saa yi yeneen mbokk yi tamit nee nañ naa ci def olof tuuti, même su fekkee mokklu ma ko à 100%. lu ci xaw a dëng rek ngeen jéggal ñu ko. tey aaya bu sensible lañuy firi, aaya boo xamante ne moom mooy tax nga texe àdduna ak àllaaxira. lépp loo xamante ne mooy tax nga am lépp lu baax, loolu da nga ko war a toppatoo, da nga ko war a bëgg, da nga ko war a fonk. yàlla subhaanahu wa taala dafa wax ci téeréem bi ci suratul Isra: wa qadaa rabbuka allaa taabudu illa iyyaahu wa bilwaalidayni ihsaana imma yablughanna indaka alkibara ahaduhuma aw kilaahuma falaa taqul lahuma uff wala tanharhuma wa qul lahuma qawlan karima waxfid lahuma janaaha zulli min arrahma wa qul rabbi irhamhuma kama rabbayaani sagira. sadaqa allahu alazim. yàlla subhaanahu wa taala suratul Isra juróom-ñetti aaya moo ci wàccul màkk. li wàcc màkk li ci ëpp tawxiid lay doon wala mu doon waaraate. yàlla subhaanahu wa taala nee na wa qadaa rabbuka allaa taabudu illa iyyaahu. moom yàlla moom moo digle yow nit ki bul jaamu dara illa iyyaahu lu dul moom yàlla. dafa fekkoon ne amul lépp loo xamante ne jaamu ko dina jëriñe, ñàkk koo jaamu di lore illa allah lu dul yàlla donc moo am loolu. alquran nag jàngal nee na yaabuduuna min dunillah. nit ñi am na ñuy jaamu loo xam ne du yàlla. ñi di jaamu xeer, ñi di jaamu ay xërëb, ñi di jaamu ay nag lu kenn xamul. waliyaazu billah. lii mooy tawxiid, allaa taabudu illa iyyaahu. yàlla teg ci wa bil walidayni ihsaana. yàlla mu ngi lay digal ba léegi yow nit ki rafetalal sa diggante say ñaari waajur. rafetalal sa digganteeg say ñaari waajur. wa bil walidayni ihsaana wa an tuxsinu bil walidayni bi an tabarruhuma. mooy nga rafetal jëmale si say ñaari waajur. bi an tabarruhuma mooy nga waaleykum allahumma salli ala rasulillah sallallahu alayhi wa sallam. bi an tabarruhuma nga topp seen digle, nga topp seen ñoom waajur yi. ngeen jéggal ma de defuma tafsir bu olof bi, maanaay rek laay wax. bi an tabarruhuma nga topp seen digle ñoom say waajur. nga xool lépp loo xam ne bëgg nañ ko muy lu baax nga defal leen ko. bi ci jiitu mooy lépp luñ la wax nga def ko nga koy def. lépp loo xam ne moom ñoom neex na leen, xam nga lii neex na samay waajur, say waajur wax nañ la loolu ngir yàlla def ko. bi ci des mooy nga toppatoo leen ci seen lekk ak seen wér-gu-yaram. dafa am ñoo xam ne dañuy négliger seen waajur, ndeysaan. nga yar ay milliards di kayiti di daw rek, yow say waajur même régime sax bu baax doo leen ko defal. nit dem na ba ay am ay 60 ans 70 ans am li xale yi di lekk moom mënu ko lekk. yow alhamdulilah yàlla may na la sutura, defal ko régime moom côté. say waajur di toppatoo leen seeni waajur ci seen lekk dafa am solo. régime boobu su fekkee toppatoo ngeen koy ñu lekk lu baax ci seen yaram, dina ànd ak loolu lu yàgg, seen yaram duñu gaaw a màgget. wa an tuxsinu bil walidayni bi an tabarruhuma.
tabarruhuma mooy ngeen déggal seeni waajur ngeen déggal seeni waajur mais am na beneen étape bu gën a metti ay waajur dinañ ba yegg foofu sa yàlla nee la su fekkee yegg nañ foofu nan ngay def nan ngay liggéey ak ñoom ak nan ngay defanteeg ñoom sa ku mel comme man misaal man màggetuma alhamdulilah wala comme ku màggetuma man samay doom su ñëwee ba léegi ñoom it dañ leen digal nañ rafetal jëmale ci man dañ ma digal ma rafetal jëmale ci sama yaay wala sama papa léegi nag su fekk imma yablughanna indaka alkibara ahaduhuma aw kilahuma suñ demee nag ba yegg foo xamante ne kenn ki màgget na wala ñoom ñaari màgget nañu na dem ba naqari deret nga togg dara indi ñu la bugguma wala jëkki-jëkki mer naqari deret day am yàlla ne suñu yeggee étape boobu nan nga war a def ak ñoom imma yablughanna indaka alkibara ahaduhuma aw kilahuma yàlla ne na falaa taqul lahuma uffin bu leen mus seexlu wala jànni wala tanharhuma bu leen jànni bul mën a taxaw mukk ngay wax say waajur wax yu ñagas yoo xamante ne wax yi rafetul dégg neexul dégg ci nopp falaa taqul lahuma uffin même su fekkee ñoom togg nga def nga li nga war a def wala nga indi sa ordonnance ne nañ ko naan ñoom ñu bañ même loolu da nga war a def ndànk-ndànk mais waroo forcé waroo wax mère bi dafa bëri problème waayo wala paa bi dafa bëri wax ni ko xale yi di waxee baaxul moo si leen yàlla ko doy waar la gisa bi muy wax dafa ne wa bil walidayni ihsaanan yéen doom yi rafetal leen seen diggante ak seeni waajur mais musul waxul yéen waajur yi rafetal leen jëmale si seeni doom c'est parce que moo xam ne waajur day bëgg doomam rek benn xale dafa laaj papam mu ne papa yow lu tax samay ree ak say ree la moo leen tekkale la mooy différence yow soo reewee ak man suma reewee papa ji ne ko ah kay ne ko yow soo reewee da ngay gis lu la neex wala lu la kontaan loo nga ree mais man soo kontaanee ci lay ree dégg nga wax ci nee na ko yow xale bi yow da ngay gis lu la neex nga ree ndax loola mais man sa papa yow soo kontaanee ba ree man ci lay ree tellement que waajur ni mu bëggee doomam falaa taqul lahumaa uffin wala tanharhumaa bu leen jànni bu leen wax ju ñagas ndeysaan yenn saa yi dangay gis ci xale yu jigéen ñi ñu wax seeni waajur kat yu tegginu billahi man yenn saa sama xol bi day jeex wala yenn saa yi mu doon xale yu góor yi sax yenn saa nga gis say waajur ñoo ci yow ne la man de ki lay labat vraiment bëgg naa nga seel ko ñu la ñoom bëgguñu kooku waajur yi commencé bëgg a forcé mooy leen du yéene sëyi foofu man maa fay sëyi kenn du ko wax waajur mara day tey lii kenn du ko wax waajur xoolal wax ju tegginu bi wax ju ñagas bi du yéene sëy man may sëy loolu mooy ban façon wax nit dina jàkkaarloo lu tolloog sa waajur doo koy wax kàddu yi su ma koy wax sax damay jooy day sax wala tanharhumaa bu kenn jànni waajuram bu kenn wax lu waajuram luy merloo waajuram non même su fekkee def nga ko da nga war a ñëw tuub sukk jéggalu ne yaay maa ngi jéggalu de wallahi xam nga rek maa xaw a yëf yee maa tere di rek waaye yow waroo gis ci man lu la neexul waroo dégg ci man lu la neexul wa qul lahumaa qawlan kariiman wax leen wax seen wax ju lewet wax ju neex wax ju neex lim fi bëree mais nga ba loolu yëpp yóbbu di wax sa waajur wax joo xamante ne kenn xamul lu muy ndoro wa qul lahumaa qawlan kariiman seeni waajur dañuy dégg ci yéen lu neex yéen góor ñi ak yéen jigéen ñi lay waxal wa qul lahumaa qawlan kariiman nit say waajur loo leen mënti defal su fekkee duñ dégg ci yow lu leen neex na la leen li ngeen defal compté wuñ ko sax soo leen mayoon milliard en tant que ñoom gisuñu ci yow nga leen di wax loo xam ne neex na leen joxoo leen respect bi ñu bëgg li ngay def yëpp du ci ñoom dara bëgguñu ko sax faf wa qul lahumaa qawlan kariiman
sallallahu alayhi wa sallam dafa wax benn xadis bu doy waar mu ne moom sallallahu alayhi wa sallam mu ne qul li aaqil walidayhi yaf'alu ma yashaa'u fa inna masirahu ila annaar wal iyaazu billah dégg nga wax ci sallallahu alayhi wa sallam mooy wax nee neel ma koo xam ne dafa dëngoog ay waajuram àqu xaw ma nu ñu koy firee luga bi ci olof xaw ma ko mais àqu mooy ki nga xam ne dafa dëngoo mooy féewaloo ak waajuram xuloog ñoom wala baleen wala lu ñu wax mu ne maa tey man dama koy def mënoo leen ci man dara qul li aqil li walidayhi sallallahu alayhi wa sallam nee na yaf'alu maa yashaa na def lu ko neex su yeboo na dem Màkka na asaka na jaamu yàlla lu neex fa inna masirahu ila naari mujjantalam du mujjantal bu baax jahannama la jëm moytu leen loolu moo tax ñu naan jannatukum taxta aqdaami ummahatikum seen àjjana mu ngi seen suufu tànku waajur